Maître El Mamadou Ndiaye mooy maire bu commune bu Thiaroye-sur-Mer moom la ñuy dalal ci émission gox bi waxtaan tuuti laata émission bi di yàq parti politique coalition Yewwi Askan Wi nga bokk génn nañ ci élection législative daanaka gouvernement bi am na majorité waaye benn la leen ëppale évaluation élection yi daanaka fan ngeen ci toll wala yéen ci commune ba yan évaluation ngeen def ndax dafa mel ni la ngeen fa wuti woon député yi nga xam ni war na génn ci seen commune wala seen ci Pikine yéen a ko gagné yéen waa Yewwi Askan Wi. waaw c'est le moment de féliciter encore une fois tous les camarades yi ñu nekkaloon ci campagne bi parce que yàlla def na tey am nañu ndam et du ma ne tey le pouvoir am na majorité parce que ni may jàng bu dee benn la itam nangul leen ko rek. waaw ni may jàngatee parce que ñi demoon élection ñaar la mooy ñi nga xamante ni ils sont du pouvoir ak ñi nga xamante ni ils sont de l'opposition et donc kenn rek moo nekkoon du pouvoir li ñuy bëri muy la liste de Benno Bokk Yaakaar tey boo xoolee li ñu am ak li opposition bi am l'opposition est largement majoritaire du ma wax largement est majoritaire à l'Assemblée nationale muy une situation inédite et malheureusement donc ils sont en train de faire li nga xamante ni ñoom loolu la ñu xam pour renverser cette majorité mais je pense que ça ne passera pas et aujourd'hui on a la chance d'avoir à l'Assemblée nationale ay forces yoo xamante ni du point de vue équilibre xaw nañ tolloo doole et donc je pense que ne loolu mooy indi vitalité démocratie loolu mooy tax Assemblée nationale jouer son rôle de contrôle de l'action du gouvernement. est-ce que dina yomb ba tey njiitu réew bi moo fi nekk ah. waaw mais bu fi nekkee xam nga dans un pays xam nga lan moo bon mooy li ñu doon gis démb ak bërki démb que sur 150 députés les 100 et quelques vous disent que man député président Macky Sall la loolu je pense que ne au sortir des résultats là wane na ne am nañ député yoo xamante ni ils sont là pour le peuple ils sont là pour le Sénégal ils vont pouvoir contrôler véritablement l'Assemblée nationale ils vont pouvoir entreprendre les réformes yi nga xamante ni tey dafay jëmale dëkk bi kanam et on s'en félicite pour la démocratie sénégalaise. ok au-delà de coalition Yewwi Askan Wi yooyu itam taxawu nga bokk dafa mel ni ci coalition bi itam bu ñu xoolee gañe ngeen ci li nga xam ne la tax ngeen moo xam ne ngeen soobu si ndax ci nga nekk maire am sa yeneen collègues yi nga xam ni tey nekk nañ député nekk nañ maire donc dafa mel ni coalition bi yéen itam gis ngeen ci seen bopp. waaw coalition bi je pense que ne damay wax ne Sénégal moo ci war a gis boppam en tout cas ñun taxawu Sénégal coalition bi dañu jàpp que ne sunu coalition la. parce que ki nga xamante ni mooy sunu leader muy Khalifa Ababacar Sall tey coalition bu demee ba taxawaayam dafa am rôle bu bari bu mu ci jouer moo tax ñun en tant que taxawu Sénégal on est dans cette coalition on se retrouve dans cette coalition et dañuy sant yàlla pour remercier également nos leaders d'avoir bien vu mais également am benn esprit de dépassement parce que lu ne jaar na fi pour affaiblir la coalition ils ont su résister ba am li nga xamante ni moom mooy résultat yi nga xamante ni am nañ ko ñun en tout cas à taxawu Sénégal on est fiers d'appartenir à cette coalition on est fiers du travail abattu par Khalifa Ababacar Sall pour que coalition mën a am ces résultats là. waaw ñuy dem ci élection présidentielle. atum 2024 dégg nga Ousmane Sonko nee na moom candidat la. seen njiit yéen itam candidat lay doon. waaw Khalifa xam nga bien avant sax lii nii débat bu mujj bi moom waxoon na ne dafa bëgg a doon candidat dina doon candidat en 2024. loolu mooy gëm-gëm bi nga xamante ni man dama ko am ñi may àndal ci taxaw Sénégal dañ ko am li ci des on va travailler pour que Khalifa Sall nekk le président en 2024. président en 2024 boo xam ne li jëm ci wàllum casier yeeg faaw ñu defal ko amnistie pour mu mën a nekk candidat su dul loolu naka lay mën a nekkee candidat. waaw ni muy mën a nekkee candidat mën na en fait dafa am loo xamante ni. fii xam-xamu avocat bi. waaw dafa am loo xamante ni man en tant que avocat duma ko comprendre. mooy comment on est arrivé à une situation pour dire que Khalifa Sall il a perdu ses droits civiques et politiques gis nga moi j'étais un acteur de ce procès en 2019 rien du tout ne s'opposait à la candidature de Khalifa Sall parce que le dossier était toujours pendant à la cour suprême par la force des choses ak volonté pouvoir pour l'empêcher ils ont réussi à le faire aujourd'hui ils le maintiennent dans cette situation am na la lu nit ñi comprendre mooy que Khalifa Sall dañu jékki-jékki benn moment gisatuñ turam ci li nga xamante ni mooy liste électorale yi te yoon dafa ne gis nga nit
même bu amee une condamnation même boo koy génne ci liste électorale da nga koy notifier Khalifa n'a jamais reçu une décision bu génne turam ci liste électorale yi donc pour dire que ils ont toujours fait du forcing pour empêcher à l'homme Khalifa Sall de participer tey li ko téye mooy que ne dañu jàpp que ne nekkul électeur mënul participer ci élection yi mais moi je dis que gis nga obstacle boobu noonu élection locale la yam ak élection législative et ça je le dis en tant qu'avocat on te dit pour être candidat à l'élection législative ak locale il faut que nga nekk inscrire ci liste électorale yi ba pare dem mais loolu amul présidentielle à la présidentielle on vous dit pas que ne da nga war a inscrire pour mën a nekk candidat donc obstacle bi empêché Khalifa nañ ko seeti ci leneen aujourd'hui ñi nga xamante ni ils sont plus optimistes ils vous diront pas sax du question amnistie nañu modifier la loi bi nga xamante ni mooy article 27 ou 32 de la constitution pour mën ko permettre du code électoral et pour man le combat bi nga xamante ni nos députés dañ ko war a am c'est d'empêcher de supprimer définitivement cet obstacle non pas pour Khalifa Sall non pas pour Karim Wade mais pour bépp acteur politique boo xamante ni gars yi mën nañ jafandu foofu pour empêcher la ñun on est optimiste quant à la participation de Khalifa en 2024 d'autant plus que man je suis convaincu que contexte bi nga xamante ni Sénégal daf ci nekk ci politique nous avons besoin d'un homme comme Khalifa Sall. Est-ce que am ngeen appareil bu leen mën a yóbbu ci élection yooyu bien vrai que taxaw dëgg la naam mi ngi commencé di màgg mais est-ce que dans les 46 départements ak diaspora am na base solide bi nga xam ni appareil bi nga xam ni war na mën a yóbbu Khalifa Sall. waaw ñun on a la chance ou la malchance d'être un mouvement politique boo xamante ni ñun ñëpp on a été façonné à l'image de Khalifa Sall mooy on travaille sans faire de bruit demuloo département ci biir Sénégal boo xam ne taxaw amu fa kon nous sommes présents sur toute l'étendue du territoire maintenant li ci des nag c'est un travail de base ñenn ñi mën nañ jàpp que ne seen travail politique mooy ñu nekk dans les médias ñenn ñi nekk dans les réseaux sociaux mais sunu option d'abord mooy ñu implanté et ku nekk nag xam na ne Khalifa Sall parti ba mu jóge muy PS parti bu amoon dayo la et que mu ngi ci Sénégal yëpp Khalifa du woon n'importe qui dans le PS donc à l'image du parti socialiste Khalifa est présent dans tout le Sénégal et mu ñëwaat ci pertinence de sa candidature loolu laa doon expliquer mu ne ñun dañu génn ci une décennie boo xamante ni les Sénégalais tey ils sont divisés da ngay dégg tey luñ fi daawul dégg buy saper la nation l'unité de la nation sénégalaise des fois di nga fi dégg débat ci waaso des fois di nga ci dégg débat ci nit ci localité bii la dëkk wala fii la des fois di nga ci dégg affaire diine loolu pour man dañu soxla président rassembleur et cet homme rassembleur dafa war a nekk koo xamante ni am na vécu bi am na expérience le président bi ñu soxla pour jubóole waat Sénégalais yi pour renforcer waat l'unité nationale je pense que c'est le profil bi ñu am mooy le candidat Khalifa Sall. Vous pensez que Khalifa Sall est le meilleur profil parmi ñi nekk fii. waaw meilleur ça dépend li ñuy mettre en avant mais moi je dis suñu dëkk fi nga xamante ni moom la toll contexte bi ñu toll on a besoin d'un profil rassembleur et tous les acteurs politiques au Sénégal sont unanimes pour dire que Khalifa Sall est un rassembleur Khalifa Sall n'est pas rancunier Khalifa Sall n'est pas koo xamante ni dina def règlement de compte parce que c'est le risque bi nga xamante ni on l'encourt mooy que ni ñu dugg ci cycle boo xam ne président bu ñëw comme Macky Sall nii mu def day topp Karim Wade pour dóor ko parce que papay Karim Wade am na lu mu ko defoon donc pour man aujourd'hui ki am esprit dépassement boobu mooy Khalifa Ababacar Sall. tey ñu nekk ci situation bi nga xam ni ñu ngi xaar installation assemblée nationale ñu ngi xaar itam gouvernement bu bees ñu ngi xaar itam laata loolu premier ministre dafa mel ni dara bougé wu la. waaw xam nga dañu nekk ci gis nga booy fawee sa xel des fois da ngay dem ba mu dugal la ci guuta on nous a chanté que ne poste premier ministre bi dañ ko war a supprimer et ñu def procédure accélérée pour wane que ne urgence la dañ ko war a kii ñu supprimer ko defaluñ ñu premier ministre donc ils ont ñu fast track indiwaat ñu fast track ne non dañu soxla urgence poste premier ministre ñu voté ko indi luñ ñu ko aujourd'hui la balle est dans leur camp l'essentiel mooy que
le président li ñu xaar si moom mooy li ma doon wax jamono procès Khalifa Sall le président de la République il doit rester au-dessus de la mêlée boo nekkee président pendant 12 ans war nga am hauteur nga jiital ci li ngay def li nga xamante ni moom mooy intérêt Sénégal et cet intérêt de Sénégal bu fekkente ni président moom lay doxal moi je sais que ne cette opposition là opposition bu bëgg Sénégal la nañu dem ci loolu na nommé premier ministre nommé gouvernement ñu doxal tout en sachant que ne à partir de maintenant plus rien ne sera comme avant parce qu'on a une opposition parlementaire boo xamante ni pare na pour assumer entièrement son rôle. Gouvernement d'ouverture pare ngeen pour dugg si yéen waa Yewwi. Bon loolu gisuma ba en tout cas pour me concernant gisuma ne débat la à Yewwi gisuma ne débat la donc par conséquent mënuma ci prononcer wu ils affirment avoir gagné et pouvoir gouverner de toute façon moi je suis dans l'opposition je reste dans l'opposition. ñetteelu mandat bi itam ñu ngi koy laam-laamee ci booram dina ko def ak du ko def avocat nga itam. waaye homme politique nga. lan moo ci sa xalaat. xam nga cette question warul sax am sa raison d'être dans ce Sénégal là parce que boo xoolee interroger histoire mooy que on avait dit que Senghor a fait 20 ans Abdou Diouf a fait 20 ans maintenant plus personne ne devra faire 20 ans wala du topp ñu ne lan mooy solution bi nañu limiter mandat yi à 2 ci biir limitation yi en 2016 le président voté réviser la constitution et dans la constitution il est dit que nul ne peut être élu plus de 2 fois donc nul moom boo koy wax ci olof mooy mbindeef warul mën a amati ci Sénégal fi ñaari mandat yoo xamante ni yu teg loola donc pour man loolu dafa clair et limpide ku koy lire da ngay xam ne lii moom mooy dëgg et bu ñu nee mbindeef bàyyiwul le président Macky Sall parce que mbindeef la sénégalais la donc moom ci boppam mu dellu ne man mii bii mooy sama 2e mandat lan moo fi war a mën a tey indi ce débat là. bu defee leneen moom la neex. bu defee leneen moom la neex. mais il doit pouvoir comprendre que moom Abdoulaye Wade moom ëppul dayo Abdoulaye Wade ëppul affection sénégalais yi affection bi ñu am ci Abdoulaye Wade amuñ ko ci moom lu ñu mayul Abdoulaye Wade duñ ko may. donc na am sagesse na am grandeur xam ne nguur bu jeexee rek jeex na. dama comprendre que ne fii ni ko sama gars yi waxee 3e mandat du fi amee. par A ou B dañ ko fiy tere. dañ ko fiy tere. El Mamadou Ndiaye en tout cas ñun am nañ mbégte lool tey dalal la ci émission gox bi ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax di fàttali ne yow yaay maire Thiaroye-sur-Mer ñu bàyyi la nga tàggoog ak mbokku auditeurs yi. voilà merci beaucoup. Dramé waaw di fësal bu baax sama mbégte di la remercier par rapport ak dalal bi par rapport ak pertinence su question yi di wax ne am nañ bu baax mbégte ñëw ci rajo bi nga xamante ni mooy Rewmi FM muy sunu rajo et je pense que ne liggéey bi ngeen def ñun en tout cas doylu nañ ko te gis nañ que ne c'est une rajo véritablement boo xamante ni dafa nekk pour day uyoo turam mooy Rewmi. jërëjëf merci beaucoup. ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax gërëm ki nga xam ni moom moo di Léopold Mendy moom mu nekkoon ci xarale gi jox leen dig daje. beneen dimanche ak beneen invité incha allah rabbi bokk ci mairie saytu juuti ak patante yi jógal lank li bul toog dëggal tànk yi li nga mamal sa bopp jël ko yoral sa bopp yaay boroom jot na jëli ko ci politique yi ngir mu jur koom faaw ñu jox ko liggéeykat ci jeex na kenn dootu ko muñ dafa jot ñu nagu ko muñ yi noppi naa di wax damay def wareef jëf jox sama town sogo laajte leef damay dem ak sama gox tànk di dox ñu dem naa tàng la ñuy jëli set dund ak ndox saytu jëlee fi laissé aller dox ak sa gox jógal dox ak sa gox wareeku bépp sénégalais dox ak sa gox jógal dox ak sa gox di man di yow di kii di kee dox ak sa gox jógal dox ak sa gox liggéey dox ak sa gox jógal dox ak sa gox